xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Absa Faye di ñaareelu soxnaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye tamit daal di nekk première dame ci réewu Sénégal ci màggal gi ñu génn ginnaaw ba mu àndeek sëram bii di Oumou Kalsoum Faye te li ni mel ñu fësaloon ci seen nataal loolee juróon na ay polémique ak ay critiques yu bëree bëri ci réseaux sociaux yi waaye tamit ginnaaw loolee kii di Absa Faye amalati na akub jëf boo xam ne ñoo ngi ciy wax lu bëree bëri ci réseaux sociaux yi si li ni mel kii di Absa Faye di première dame ci réewu Sénégal dafa daal di jël lu tolloog 1 million de francs CFA daal di koy jébbal kuréel gi ñu dippee Touba sa kanam ngir daal di dimbale ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ca Touba te actuellement ñuy dund ci ay inondation yu métti kii di Absa Faye nag ba muy amal li ni mel amalu ko woon ngir daal di koy fësal waaye ginnaaw ba mu amalee jëf joojee ba noppi kuréel gi ñu dippee Touba sa kanam ñoom ñoo ne duñ daal di nëbbu jëf joojee dinañ ko daal di fësal ba Sénégalais yëpp daal di yëg lu am solo li nga xam ne kii di Absa Faye daal dina koy amal te bépp Sénégalais bu baax war cee daal di roy ginnaaw nag ba waa Touba sa kanam fësalee xibaar boobee si la ko Sénégalais yi daal di jotee ba noppi di ci commenter lu takkoo takku ci réseaux sociaux yi di jaajëfal kookee di Absa Faye ci liggéeyu Sëñ Touba bi nga xam ne daal dina ciy dugal loxoom. li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne ñaari première dame yu daal di nekk ci réewu Sénégal te muy Marie Khone Faye ak Absa Faye ñoo ngi amal ay mbir yu am solo di dimbane askan wi ci suuf te li ni mel dañuy tere ku ko daal di fësal te loolee lu koy firndeel moom mooy que ne waa Touba sa kanam buñ fësalul woon xibaar boobee kon benn Sénégalais du daal di yëkka ne kii di Absa Faye daal dinay dimbale kuréel gi ñu dippee Touba sa kanam daal di leen di jox enveloppe bu toll ci 1 million de francs CFA. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.